بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi bokk yi yëpp mbokk Sénégal yëpp maa ngi bokk léeg-léeg taal bi muy ay waxtaan ak nuyoo. bismillahi rahmani rahim. wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin. bismillahi rahmaani rahim. lii mooy waxtaan wi sëriñ Saaliw Mbàkke defoon ci korite dëppoog bisub alxamis ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars atum 1993. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyu yéen mbokki taalibe yi daje fii te di leen ziyaare tey nuyu mbokki jullit yépp fu ñu mën a ne tey jokk bokku jullit gi te di leen fàttali li nga xam ne moo nu fi indi woon bàyyi nu fi mu yàlla sunu borom mi nu bind te bind nu ngir nu jaamu ko. mu wax ne wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. yel fàttali ndax fàttalikat kuy jariñ ab jullit la. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduuni. binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu. maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yutcimuuni. takkuwuma ci ñoom alal wala ab dund. inna allaha huwa arrazaaqu zul quwwati almatin. yàlla kay mooy joxe alal te mooy borom kàttan. yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum. yéen nit ñi jaamu leen seen borom. bind gi mënu bind ngir nu jaamu ko digal nu nu jaamu ko boole na ca waxdu ak waxiit muy dëal bu mu dëal akuk tëkk. mu wax ne fa amma man taxaa wa aafara alxayaata addunya fa inna aljahima hiya almawa. képp ku bew te àdduna gënal la àllaaxira fa waraay këram. wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. naka noonu képp ku ragal taxaw ak boroomam ëllëg te moytandiku bànneexu bakkanam àjjanaay këram. loolu nag alxuraan la te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffatin naaru bi shahawaati. yoonu àjjana ay naqar la yoonu sawara ay bànneex la. gannaaw li nu yàlla digal ak li mu nu tere boole na ci ne àjjana wërale nañ ko ay naqar yi bakkan sit kenn ku ne bala nga caa dem da nga def lu sa bakkan sit. sawara it ña nga ko wëraleeg bànneexi bakkan ya. kon nag tàggoog bànneexi bakkan ya dana tax a mucc di ko moytu dana tax a mucc. gannaaw loolu itam naqar yi wër àjjana di waral ñu tuddee noonu Sëriñ Tuubaa leeral na ko ci bayit yi. dafa wax ne wa hiya anna nafsana maxbuula ala ibaa'i taatin maxbuula. bakkan yàlla mi ko bind da koo mooñaaleeg sip ak jaamu yàlla duñu nangu. firndeli mooy ay nit a ngay yuuxu di tëb di dal di bëre di wax ay caaxaan te fekk ñaari rakkaat képp moo gën a yomb loolu te gën koo sedd. ñaari baat yi képp muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñoo gën a yomb lépp gën koo woyof te teewut fakk na nga jëm ca lee
di fi bàyyi lii caaxaan yooyu lu ñuy doon ay coono ak yu ñàkk njariñ ci la bakkan gën a jëm bàyyi fi liy yomb lool tey njariñ te gannaaw ba it sëriñ bi teg na ci ne boo góor-góorloo ba not sa bakkan di jëfe ndigal yi itam du tee muy jéem a yàq sa jëf mu wax ne summa ida ma amilat wa kasabat shaabathu bil aafaati xatta afsadat summa ida salima minha azamat lahu fa yujibu bihi fa xabitat moo di boo góor-góorloo ba jëfe ndigal yi itam bakkan dana ca jéem a dugal lu koy gàkkal ngir yàq ko lu mel ne ngistal boo góor-góorloo ba mucc ci ngistal itam gis sa bopp mën naa dugg ca la ngay def nga defe ne jëf ja baax na te defe ne jëfe nga ko ni ko yàlla digle woon te ngistal amu ci itam gis ga nga gis loolu mën naa andi naw sa jëf li ci tege mooy fa xabitat amaaluhum mooy li sunu borom di wax naan seeni jëf yàqu na kon nag nanu góor-góorlu ci def li yàlla digle te di ci rafet njort gi ki la ko digal mooy sa borom bi la moom bu la ko bindee doo sañ a bañ li mu la digal def ga nga koy def bu di ci séenu ak fay mooy rafet njort gi waaye rafet njort ci bañ a jëf te defe ne dañu lay fay waxuñu loolu dañoo bëgg kuy jëf lu ñu digle nga di ca rafet njort am na xista bu mën a leeral loolu boo xam ne nii mi ngi xewee fi kanamu sëriñ bi dafa am lu mu digle woon muy aw sàkket wu ma ne na àgg ci bis bi waxtu julli jot sëriñ bi dem di julli ji romb ña mu santoon liggéey ba ñu necca xëy na bi mu leen rombee di julli ji topp nañ ci moom di julli nañu daan def ba mu wàññi ko romb leen fa mu leen ba woon mu mel na kon julli ji nañ ba ñëw naari gànnaar yi nga xam ne ñooy doomi soxnay naar yi di ay taalibeem yoo xam ne dafa taxawoon ak ñoom am ku ca boole ñooñee fekk yàkkamti gu ñu yàkkamti mu àgg tax na julli jiwuñu xëy na dañoo bëggoone nit ba noppi soog a julli ndigal li moom ba ñëwees waxtu mu leen waxoon naar ba nag xam loole di leen booleeg sëriñ bi bi mu tolloog ñoom mu ne cheikh joxañ fa féeteeg ñooñu ne leen maa salakakum fi saqar sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallin maanaam naar bi dafa junj ñàkk julli taalibe yooyu jaarale ko ci aay bi sunu borom di nettali bu àllaaxira ba waa ajjana di laaj waa sawara maa salakakum fi saqar lu leen yóbbu sawara qaalu lam nakun min al musallin ñu tontu leen ñun day dañ daawut julli sëriñ bi bi muy tontu naar bi mu jaarale ko ci aay bi sunu borom di ŋàññi ñiy julli tey sàggane seenu julli wala ñu koy boole lu ca bokkul bi mu ne ko waylun lil musallin te la ca topp allazina hum an salaatihim saahuuna allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al-maa'uuna alkande ñeel na ñiy julli tey sàggane seenu julli di ko def ci ngistal tey bañ a dimbali ko soxla kon nag jaam bi mi ngi ne diggante yaar yi ko seq muy bañ a jëf ak jëf ju yàqu sëriñ bi jàjj na ñi julliwutoon ne leen dem leen tepp li ngeen defoon ci biir julli gi te defaraat ko naar ba it jàjj na ko ci ndax nee na ko fa waylun lil musallin ñaar yooyu nag ku mu seq war nga ne ñoom tey xalaat sa bopp aaye bi wax ala shafa jurufin ci taxaw ci pindub teen day mel ni nit foofu la ne bu rëccee ci lii dal ca lee ñaari aaya yooyu nag du taawil du tafsir alquran la nas la mooy fa waylun lil musallina ak ma salakakum fi saqara yooyu yaar ku mu seq war ngay farlo te bañ a naagu moo ngi ñaan yàlla boole ñu ci jaam yi ñu nangu seenu jaamu te wërsëgal nu ak ragal yàlla
ak sakku ci ngëneelam yi nga xam ne moo ko moom te da koy joxe te ku ko laaj rekk la bëgg noo ngi ko koy laaj itam booleel ñu ci sax ci di ko fàttaliku te di ko sant te booleel ñu ci ñu di ko jéggalu te di ko ñaan assalaamu aleykum ñoo ngi tuub tey jéggalu sunu borom te di ko ñaan xéewalam yi ak njéggalam gannaaw bu ñu amee rilwaan yu sell ci sang bi di Seex Saalihu jàmbaar ji góor yàlla yépp naw na buur yàlla guddal aw fanam lool te may ko wér bari naal bu yeggale lépp nee leen amiin ca kaw taxaw looti na tey sant buur yàlla mii nu jox sëriñ Saalihu mi féete góor yàlla yépp kaw salaatun wa tasliimun ala xayri mursalin ala li wal asaabi jant baa ngi daw ala man si waarit waani duñ ko sàkku ñoori dalayi ak leeram ga ka jaw jeengelaw gannaaw ba mu waxtaanee ak mbokk taalibe yi ñëpp dalal seen loxo mu ñaanal leen barke balaay sa ñëpp delluwaat nañ ko ñaan gi di ñaan yal na fi yàgg te ànd ak wér mbokk yi loolu lañ leen jël di woon Touba ci julli korite gi tey alxames ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mars 1993